kaay Versailles yaa ngi nii Macky Sall fi nga jëm ak ñun leen bëgg a xam. kii Modou Gueye Fall moo gën a sawar gën a ngay filmé. ci groupe bu mag bi laa koy dugal. yor nañ ko yor nañ na ca loolu jóg waaw na jóg ñu gis leen ñu jàpp waaw ñëw leen Versailles kañ moom. bii daal laa jógee koñ bi fi mu nekkoon Fall dafa laa jógee di koñ bi. loo ñu xam yow. ah. loo xam ci lii nii. liggéey la Macky Sall moom leen tàmbali liggéey bi. léegi yow ànd nga ci wala àndoo ci. waaw dina nekk si benn côté de ndax su leen doon départ pour ma am gasoil. léegi sa oto yi yow looy def ak ñoom. dañuy gërëm daal ndax ñun nii si leen mën a am gasoil daal. waaw waaw àdduna nga. ñun ñii di génne nombre yi ay 10 personnes 20 personnes. waaw dañuy bàyyi porte bagage di Versailles rek. ba ci kanam. yàlla baax. Boule Fat et abonné. Boule Fat et abonné. Boule Fat et abonné.